asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara am mbégte lool teewaat fii di addu ngeen di nu teewlu ñuy ziyaare bokk yi nekk ci kippaangoy mboor yëpp ak bokk yi nekk ci kippaango gi nekk ci Facebook bi muy ñi safoo Xam Sam Réew TV waa sàmm sunu mbatit cosaanu Sénégal support Xam Sam Réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di ziara itam way njañ sey mbokk yi tey ji nag damaa ñëw ngir bëgg a jubbanti mboor. dafa am benn vidéo bu ñu ma yónnee bopp ki ciy wax ci mbiri Lat Joor lay wax ci mboor te mu bari ay njuumte nu fas yéene ñëw nag ngir laa biiri ko li ko waral nag mooy mboor dañ cee daj lu nekk li ëpp ci sunu dund ñu def ko ci ay gëstu lu ëpp ñeent fukki at depuis 1978 ba tax na nit ñi danañ may nemmeeku léeg-léeg di leerlu lu jëm ci mboor ñu yónnee ma nag vidéo boo xamante ni bii damay bàyyi ngeen déglu ko ba noppi ma doog a indi leeral yi nga xamante ni bii maa ngi ko ci indi ndax léegi saa mboor yi dafa bari lool te li ma ci jaaxal mooy koo ci gis muy wax fit wa muy àndal danga naan kii li muy wax alxuraan la ndax mbokk mi vidéo bi ñi toog ak moom soo déggee ni ñuy doxale nga xamante ni jàpp nañ ni li mu wax ci vidéo bi mook alxuraan a yem te mbir mi demewul noonu kon dama leen di bàyyi ngeen déglu mbokk mi li mu wax ci vidéo ba pare ma doog a indi leeral yi. mais Bour Sine armée puissance bi mu amoon pour Lat Joor défier ko ouvertement mën ko gagner ci bataille c'est pratiquement impossible. C'était un roi très puissant très intelligent mais plein de sagesse donte lu même doon jullit ku amoon sagesse la ku respecté woon l'être humain la ku respecté woon ay pacte la ku respecté woon sa parole la Bour Sine donc ku kii la woon mais Lat Joor ba mu fa jógee dafa ñibbi si Kajoor ak Bawol daal di séddale nag Kajoor ak Bawol dafa am boobu ay objectifs yu mu am. parce que dafa bëggoon a créer benn royaume bu gigantesque. dootul nekk te rek buuru Kajoor mais dafa bëggoon gouverner le Sénégal yëpp. mu jël roi yi buur yi mu amee woon guerrier yi mu àndaloon nommé leen ay buur ci ay dëkk. fal leen di leen fal jël Jemba Salima Joor Njaay moom la fal Njàmbur fal ñeneen ak ñeneen mu bàyyi nag Demba War Joor ak Sangoone Joor ak Ibra Fatim Sarr ñoom falu leen fenn mu ànd ak ma sekk ndooy dem ca këram nga ca mbul Demba War toog ba bis bi dellu si déggul Lat Joor fat ko fenn parce que mu ne nañ laaj lan moo tax Lat Joor faluñu fenn mu takk fanweeri naaru góor di ko fekk koy wure ak ma sekk ndooy moom Lat Joor ñu ne ko jógal Demba War da laa soxla bañ leen Lat Joor bañ leen a faale continuer wuroo jaam ñi gis ni lii erreur la ñu dem ni Ngoone Latiir li ñu gis ne du jur jàmm mu ne lan ñu ne ko Lat Joor Demba War a nga takk fanweeri naaru góor jóge mbul ñëw ni Lat Joor kaay ñu wure Lat Joor bañ leen a passé bañ leen a faale wure rek Ngoone Latiir jooy jaam ñi dikk ne Lat Joor yaa ngi toog di wure waaye ne la leer na sa ndey Ngoone Latiir ne ngay jooy Lat Joor fal wul di ko ni ko ma Linguère Ngoone Latiir looy jooy ma fal la jeeg ci Kajoor ba waañ desu fi fal la Linguère ci Kajoor ba waañ desu fi lu la naqari ba tax kay jooy mu ne ko damaa xam ne fanweeru naaru góor yooyu jóge mbul di sa néegub ndey mën Ngoone Latiir mbokkam la ni ko di sa néegub ndey mën Ngoone Latiir ñi la jógal ñu gisee nga bañ leen a faale loolu bu continuer nekkul lu lay jik mën ngeen ci am ay problème mën ngeen def ba yéen ñaar du ngeen ci mën a déggoo demal nga waxtaan ak ñoom Lat Joor ñëw waxtaan ak Demba War dem na ñoom ñaar ba xaw a discuter wu foofu ba jàmbur Kajoor ñi ñoo leen mujj jubalee defare leen ñu àndaat mais foofu xawoon nañu am ay tiraillement loolu c'est naturel c'est normal entre ay nit yi ànd ci loolu bien sûr biñ leen jubalee ba pare nag Lat Joor dafa ñëw lëng Demba War ni ko boo gisee li tax faluma la fenn
man mii faluwuma fenn damaa bëggoon ñii ma fal bu seen nguur saxee ba sax su ma jógee mbul ñëw ngay nga takk buur bu ñu ganee doonu buuram ba ñi ñibbi bàyyi kookum réewam dem baar ni ko dama ko déggeewul woon noonu mu ne ko lool rek la mu ne kon baax na maa ngi ñibbi mbul jéglu la nee nañ bi mu demee ba ci yoon wi nag am na benn waaye bu ñuy wax Ibra Fatim Sarr dafa jekki-jekki xàqataay pipp maanaam xàqataay pippatu dem baar ni ko mu Ibra Fatim Sarr looy xàqataay ko pipp mu ne ko damaa xam ni waxu gër mi xëy nu wax sa teyam bu weesoo tebbi ko mu ni ko yow li la Lat Joor wax ci Kajoor ak Bawol ba ñëpp dégg ko ak si li nga ko tontu si Kajoor ak Bawol ba ñëpp dégg ko nga dellu si da ngay àndaat ak moom ni ko man boo àndee ak moom man du ma ànd ak moom ndax Kajoor sonn nañu Bawol sonn nañu bés bu set ñuy añ ci sunu gafayka yi di reer ci sunu mbuus yi di dékkuy bal suba ak ngoon c'est-à-dire dañu sax ci benn perpétuellement ci benn guerre pendant des années durant réñu Lat Joor yëpp presque amuñu temps tooguñu xeex rek moom la nag mu ne ko moo tax mu ne ko ñuy añ ci sunu gafaka yi di reer ci sunu mbuus yi di dékkuy bal suba ak ngoon ndeysaan ci foofu la ñu continuer ba gouverneur ñëw attaqué Lat Joor daf ko bind lettre ni ko fekk ñu déqale ma sekk ndooyee jàng lettre bi ci bi ñuy reer ci timis ni Lat Joor tubaab bi neen nga fekk leen déqale mu gestu du Fatim Sarr ak Ibra Fatim Sarr ñoom ni leen jàmm jeex na gars yi ni jàmm jeex na sëriñ si kéel ko joor yi mu dugg ci xàmb yi sangu génn war ànd ak xare bépp jëm ci këram nga ca mbul da ngay dégg benn poursuite bu ñuy wax ni tubaab yi dañ ko doon topp Lat Joor mbokk yi kon dégg ngeen mbokk mi li mu wax ci vidéo bi tàmbalee ci ni Lat Joor daa bëggoon a sos ab royaume bu yaatu ba tax mu jël réew bu nekk wala gox bu nekk mu fal fa buur ndax moom daa bëggoon a wut maanaam Lat Joor daa bëggoon a yilif Sénégal daal nga bëggoon nag mbokk mi loolu mu wax ni Lat Joor dafa fal ay buur ci dëkk yu nekk kenn laa dégg mu tudd ko muy ku ñuy wax Demba Sëli Maajoor Njaay nee na Demba Sëli Maajoor Njaay la fal ca Njàmbur waaye waxaatul keneen ku mu fal nee na bi mu falee ñooñu ba noppi moom Lat Joor dafa ànd ak ma sekk jëli dem ca këram nga nekk mbul moom ma sekk jëli ñuy wure nee na bi muy falul Demba War falul Ibra Fatim Sarr Demba War takk na fanweeri fos ànd ak gawar dem fekki Lat Joor mbul kon Demba War bi muy dem ci Lat Joor fan la jóge Lat Joor a ngi mbul nee na bi mu ñëwee nuyu Lat Joor fay ko nekk ci wure wa ba ñu dem wax ko waajuru Lat Joor di Linguère Ngoné Latyr Fall ndax ci ndorteel vidéo bi ma ngay wax ci Buur Siin ñi di woon jullit waaye dafa amoon ay principe nangam kon Lat Joor moom li muy nettali lii bi Lat Joor jógee Saalum la ba jotaat ci ndameel gi ndax Lat Joor atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn lañ ko delloon ndameel gi fukki fan ak ñaar ci weeru janvier le 12 janvier 1871 lañ ko delloon ndameel gi mu del si Kajoor mbokk mi ni Linguère Ngoné Latyr dafa jooy ñu ne Lat Joor sa yaay ngay jooy loolu doon njumte lu rëy ndax Lat Joor bi muy jógee Saalum ñu di ko delloo ndameel gi booba waajuram Linguère Ngoné Latyr ma nga ci armeel ya ndax Linguère Ngoné Latyr atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom la faatu 1855 1865 1875 fukki at ak juróom benn
diggante 1855 gi mu faatu ak bi Lat Joor di jotaat ci ndàmmeel gi. kon waxtu wi mu wax ni Linguère Ngoné Latyr ma ngay jooy ñëw ci Lat Joor di wax ak moom fekk na booba Linguère Ngoné Latyr faatu na ba am fukki at ak juróom-benn. mbokk bi kon lii ngay wax danga koo sosal sa bopp wala foo ko déggee, ndax ku xam dara ci mborom Lat Joor xam ni magam ji mu bokkal jenn ndey di Birima Ngoné Latyr mi doon mi wuutu maamam ci ndameel ga Maysa Tendi Joor, boo jamono jooju booba la yaayam faatu. booba Lat Joor waxagut waxi ndameel, ndax Birima Ngoné Latyr bi mu faatoo bàyyam ma koddu moo ko wuutu ca ndameel ga. kon boo nu waxee ni en 1871 Linguère Ngoné Latyr Fall mi ngi dund, loolu day lu doy waar loo xamante ni bii ku xam dara ci mboor di nga xam ni loolu njuumte lu rëy la. lim ci wax su ma naree indi benn par benn day bari, waaye loolu mu waxoon ni Lat Joor mujj na jubale nañ ko ak Demba War ba mu lëng ko wax ko li tax falu ko. nee na Demba War ni ko kon maa ngi dellu ci sama kër ga ca Mbul. déglu leen bu baax de, nee na Lat Joor a ngi Mbul, Demba War takk na fekki ko Mbul. Demba War bi mu koy fekki fan la jógee, nan lay fekkee Lat Joor Mbul wax ak Lat Joor li ñu wax ba noppi. nee na mu tàggoog Lat Joor ni ko maa ngi dem sama kër Mbul. kon loolu di leneen njuumte, waaye njuumte li ci gën a xoromu mooy wax na ni bi ñu demee ba ci yoon wi Ibra Fatim Sarr nee na Demba War ci gàttal man duma ànd ak Lat Joor ndax lu ne yóbbee nañu ko ci ay xeex nuy reer ci sunuy mbuus ak sunuy gafaka, man duma àndaat ak moom. waaye nee na tubaab yi dañoo bind Lat Joor leetar ni ko nan tase déqale. loolu moom defe naa mooy lii wane ni nag mbokk mi li muy wax ci mboor daa bëgg mboor xañ na, waaye li muy wax xamu ci dara. ku xam mboor xam nga ni tubaab yi binduñu Lat Joor leetar naan ko nan dajee déqale. nee na leetar bi ma sekk jëlee ko jàng, Lat Joor geesu ñi Ibra Fatim Sarr kon jàmm jeex na. Ibra Fatim Sarr mook Demba War nee na dem nañu, Ibra Fatim Sarr ni du ànd ak Lat Joor. kon nan la Lat Joor di wëlbati ko naan Ibra Fatim Sarr jàmm jeex na? nga xam ni kii kon mboor da cee bëgg a wax rek waaye xamu ci dara. ndax Lat Joor biñ ko delloosee ci nguur gi 1871 daf na ci fukki at ak benn. ba mu ca defee juróom-ñetti at le gouverneur yebal Boel Mogdar mu fekk Lat Joor kër Amadou Yàlla ñu torlu maanaam signente convention ci fukki fan ci weeru septembre. Boel Mogdar ne bi yóbbul ko gouverneur mu am yum ci yokk mu dellu siwaat fukki fan ak ñaar ci weeru septembre 1871 ba ñu noppi ma jaxate kala moo signé Lat Joor. tubaab yi dem ñetti at defi seeni étude ba ñëw gannaaw bi la Lat Joor gàntal ci weeru décembre 1882 ci la ko tubaab yi wàccee ci ndàmmeel gi. 82 83 84 85 86 ñeenti at yoo xamante ni moom bi muy jeexal moom mbokk mi ngi wax naan wër-wërloo
kon fal nañ fi Samba Yaaya ay weer folli ko far jalbaatu Lat Joor di Samba Laobé Khourédia Mbodj torlonte ak moom maanaam ñu signante ab dëlante ab traité boo demee ca ñeenteelu poñ ba Samba Laobé Khourédia Mbodj ma ngay signé ni sama nijaay Lat Joor dootul dugg Kajoor. kon su waxee ni tubaab bi dañoo bind Lat Joor leetar ni ko nan dajee déqale Lat Joor ni Ibra Fatim Sarr jàmm jeex na nee na bi ma sekk julli jàngee leetar bi dafa geesu Ibra Fatim Sarr ni ko jàmm jeex na nee na daal di dugg sangu def la muy def nee na ànd ak xarem bépp moom Lat Joor jëm ci këram nga nekk mbul mu mel ni kon sëñ bi day wax di topp am xelam rek ndax mbul li muy ñëw Lat Joor ma nga mbul fa la doon wuree Lat Joor mbul lañ ko bindee leetar ni ko nan daji déqale kon bu jógee bu takkee naan ma nga jëm ci këram nga ca mbul moom xamul ni déqale xare ba tubaab ya ba ñu jógee Ndar ñëw Ndand jóge fa di toppi Lat Joor di ko wër dem Sugeer ñu ni Lat Joor a nga Cilmaxa ñu dem Cilmaxa fekk ñu ko fa ba ni leen Lat Joor tëroo damay bañ a guddal ndax capitaine Walwa maa ngi rapport bi nga xamante ni bi xeex bi jeexee ci toolu xare bi la ko bindee kon li may wax nii rek mooy nanuy maanaam saa mboor yi nañuy càmbar ndax vidéo yu mel nii su fi nekkee ëllëg wuur bi ñëw muy génération ba bu fi fekkee wax yu mel nii danañu jàpp ni lii lu nekk la ndax mbokk mi ku xamul ci mboor dara te mboor ñor la li mu wax ni mën nga koo bind jàpp ni noonu la demee wala ëllëg boo déggee ku wax ni mbir mi demee nga ni déedéet ndax kii la mu waxoon nañ ci vidéo ni nangam tubaab bi day bind Lat Joor ni ko nan tase déqale Lat Joor takk dem daje tubaab bi déqale xeex sëñ bi loolu ku xam dara ci mboor xam nga ni lu doy war la jubluwuma ci nag weddi nit wala waaye nag man dama bokk ci sa mboor yi mboor ñor ma ba tax na képp ko ci wax lu dëng faaw ma jubbanti ko mbokk mi li mu wax nii ci Lat Joor dara lépp ay njuumte la loolu rek laa ci jublu pour wan leen ni vidéo bi kat ku ko seetaan te dinaa ñëw ci beneen vidéo gannaaw bii am na vidéo bu ma gis yónnee nañ ma ko sax depuis ca koor ga ndax dafa am mbokk mu ñu invité woon Touba TV muy lim ñi tubaab yi faat ba limaale ca Sëriñ Kokki Maxtaar Numbe bi ma ko seetaanee biñ ma ko yónnee ma gis ni moom bi muy wax am na fu muy xool ma ni kii de dafa karmat dafa bind li muy lim ni daf ko bind yàlla dogal na gannaaw bi lañ may yónnee vidéo ba nga xamante ni ka wax ja ca vidéo ba la nag mbokk mii ñu invité woon Touba TV da koo dégg comme lii ma wax bind ko léegi nag dem Touba TV pour bëgg a wane ni Touba bi sànq dañu ñu bari waaye mënuluñ dara sëriñ bi mu dem indi ko te loolu njuumte la moo tax li ko ñuy wax copier coller daa wóorut mboor da ngay gëstu bopp am lu la leer mais bul gis Mbaye Guèye wax ay waxam rek nga dem bind ko xamoo ndax wér na xamoo wérut nga ñëw wax ko wala boo ko waxee boo ne woon si Mbaye Guèye laa ko déggee yow tuuma ci daf lay wàcc mooy li ñuy wax source ñu bari dañ dul citer seeni source bëgg xam-xam nag dafa jarul man de lu may wax lu nekk ci mbindi tubaab yi laa koy sukkandikoo lu ma la wax lu nekk de danaan mi ngi nii su fekkee wér na tubaab bay wax dëgg su fekkee wérul itam nag tubaab baa ko bind man dama nettali rek kon mbokk yi maa ngi leen di sant di leen gërëm lii daal laa doon leeral jërë ngeen jëf